salaamaaleykum mbokki àdduna salaamaaleykum waa Sénégal boo gisee fi ma taxaw ni nag nga xam ne maa ngi Kër Mbaye Fall la Kër Mbaye Fall gi ma taxaw nag tubaarkàlla macha allah nag ku ne nag 18 safar ku ne 18 safar nag daal di wax li nga xam ne moom mooy màggal ku ne màggal nag daal di wax nag borom Touba waaye wax ki nga xam ne mooy Serigne Saliou mi nga xam ne nag moom moo nekk sama wet waaye di wax nag ki nga xam ne kii mooy Serigne Touba ndax nag li tax mooy Serigne Touba ndax Bamba wane woon Saliou sama doom la nag moo waral nag ki nga xam ne mooy Mati Saliou mu nekk ki nga xam ne nag ku bëgg Serigne Saliou weesu wut mu jël turam daal di koy dàkkantelee nag Mati Saliou daal di def safar gu mag chaque année mu koy def nag ren mu koy defee ci biir Kër Mbaye Fall gi nag defe naa nag incha allahu rabbi léppay sawan baawar léppay neex lépp day leer ak M-Media production wala M-Media TV lépp fii lay leeree ci kàttanu yàlla ak mbaaxam nag mooy topp rek ma daal di xool li nga xam ne safar gi noonu la joxe tey ayca tey moom dañuy yëngal moom baax kenn du Mati Saliou yàlla sa jàmm yàgg jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. waaw boo gisee li ci ginnaaw nga xam ne nag ñu ngi ci benn te ku ne benn de màggal tubaarkàlla macha allah ndax Serigne Saliou mën naa ne nag mooy Serigne Touba ndax Serigne Touba moom moo ne woon nag carrément que ne nag li ci daleen li nga xam ne mooy gileem waaye ba ci bëy wala demee xar képp koo xam ne rek mën nga ma koo jëlal daal di ma koy sargalee nag defe naa mën nga ma koo sargalee moo waral nag ñoom Mati Saliou daal di def li nga xam ne moom mooy teraanga yi baax yi da nga may topp rek ma dugg ci biir daal di xool gars yi naka la ñuy waajalee seen safar. ndax boo gisee sama tàmbali wax sax maanaam sunu lépp ñun Baye Fall yi dañuy daanu barke Cheikh Fall xool bay sedd ba fi ñu toll nii daanaka kaddu gi mënta wax ndax fu mu yàlla dimbale ñuy faral di teew ci yu mel nii dootu nu nekk barke Cheikh Fall moo tax boobu léegi mu may wax loo ma ne ko da maa bëgg a dugal ci loo xam ne nii doo ma ko man ndax xam naa sama jëmmi bopp ji fu ma toll ci sëriñ bi waaw ndax lii moom lépp lu ci waay def na jàpp ni sa bopp nga ko defal ndax dafa doon loo xam ne nii lu yéeme la barke Cheikh Fall ndax at mu jot soo ñëwee da ngay gis ni maanaam ni day yokk goo xam ni dafay kawe sam jor waaw nga xam ni Sëriñ Tuubaa moom ay mbiram daal da lay yéem daal waaw ndax ñun wax ci daal daf ñuy diis lool barke Cheikh Ibrahima Fall. naka ngeen di dundee safar gi nag. waaw safar gi nag moom sant ci bu baax ndax ki nga xam ne mooy soxna Mati Saliou ku baax la ndax lu liggéey Sëriñ Tuubaa ñoru ko bu ñu bokkee nekk ak moom ci koñ bi ci début bi la ñu commencé xamal ne yëf yi seen yëfa waaw kon man su ma ci jàppee benn yéen ñëpp war ngeen cee jàpp fukk kon ñaan naa yàlla bu soobee Sëriñ Tuubaa bu ñu ca yeggee yéen taalibi Sëriñ Tuubaa yëpp rawatina yéen Baye Fall yi ngeen génnandoo ñu àndandoo jàpp ci àndandoo sant Sëriñ Tuubaa ndax lii lépp sant Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi ñaan ñi ñu ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim ñu yeggalee ko nañ ci alhamdulillahi rabbil aalamiin ba mën a àndandoo moom dëkk Sëriñ Tuubaa bu sell bee santale ko fa yàlla boromam cant goo xam ne nii dana amul tàmbali waaye da amul yem ba liñ ci sàkku sama borom defal ñu ci taw sant nañ ci bu baax nag di ñaan mu gën a jëm kanam yéen di rafetlu seenub liggéey di leen santaa cant goo xam ne nii nag ba lépp lu ngeen ci séentu di ko ci yaakaar ci seen liggéey bi sëñ bi defal leen ci loo xam day fooxo seen jërëjëf waaw mu ngi noonu comme ku ne safar nag daal di ne nag màggal te ku ne màggal nag daal di ne Xaadim Rasul waaye ku ne Xaadim Rasul daal di ne Serigne Saliou ki ma taxawal nag mooy borom safar gi kii nag mooy Mati Saliou jël turam nag dàkkantele ko ki nga xam ne mooy Serigne Saliou borom jàppanar borom xabban borom lagan kooku mooy borom daaree ñaaroo nag Mati maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay jëwrin ban xalaat nga am ak nan nga taxawalee li nga xam ne mooy safar gi. mbégte gu rëy goo xam ne doo ko mën a sa expliquer te safar gi moom biñ koy tàmbali ren la juróomi at yi ñu ngi ko tàmbalee woon ci 8500 waaw ni mun lañ yoroon sama càmmiñ bee Ablaye ma toog place am ne ko man damaa bëgg a safar waaye yoruma xaalis mu ne ma loo yor ma ne ko 8500 mu ne ma jëndal ma jënd boisson moom sëñ Bamba jaajëf ma jënd ma yël 8500 yi dem togg ci dëxin def ko juróom-ñaari palaat séddale ko depuis boobu ba tey daal chaque année day kawe sa njoot da ngay jékki-jékki rek nit ne la Mati Saliou dugalal naa la njëgu ndox nga dem di jëli mu kawe sa njoot fekk yow da ngay pare sax la nga cay def dañ daan joxe carte soutien joxe lépp mais dañoo dem ba xam ne daal yëf sëñ Touba la ku koy def da nga koy mën boo mënul nga bàyyi te boobu ba tey sëñ beeg ñuy teg loxo nag dañu puus ci côté bu ne moo tax daal sëñ bi daal ay mbiram daal mënuñu ci wax daal suñu xol day fees day ànd ak mbégte moo xam ni duñ ko mën a expliquer doomu aadama kenn du sëñ Touba ndeysaan kenn du sëñ Touba sëñ bi ay mbiram boo koy wax defe naa ne nag da ngay kawe ndax day kawe sa njot ndax kooku mooy Xaadim Rasul kool ko jaaxaloon ki nga xam ne mooy Touba bi waaye mën naa ne nag lan moo tax nga dàkkanteel ak sa bopp nag Mati Saliou man dama juddu daal am borom kër baax bu ma jàppale Serigne Saliou bi ma feeñ ci côté bu ne nag jàppale ma ci lépp may ma tur boo xamante ne nit day dox ba yegsi ci man ne ma damay xool kuy Mati Saliou yow yaay Mati Saliou ma ne ko man la de man mu xeebu mii sëñ bi teg ma loxo jàppale ma nga xamante ni kenn du Serigne Saliou ma am sama tuut tànk duppeeku ko te suñ borom rek tax ak sama jëmm ak moom
xam tey jii bu ma nekkee ci sama bàmmeel moom rek laa fa yaakaar moo may wéttali mooy sama leer mooy sama lépp ku may nax tam ci moom nga may naxee di sant daal di ñaan yàlla daal mu may ñu kàttan ak wér goo xam ne chaque année ñu taxawal ko ñu dem ba ci rey nag reyaguñu waaye yaakaar naa ni la ñuy jëndee suñuy ginaar di ko defar ak suñuy bernde rek mat na nag waaw waaye xam nga turu nag dafa rëy waaye ñaan nañ yàlla bu déwénee bu soobee suñu borom ñu rey ci ay nag Serigne Touba dara rëy ci moom te Serigne Saliou rek tax waaw lan ngay wax ci M-Media mi nga xam ne moom mooy couverture sa lépp loo xam ne rek yaa ngi M-Media moom aw ma seen fay wax dëgg fa yàlla démb rek lañ ma romb ma ni ko Malick damaa bëgg suba ngeen ñëw jëlal ma bés bi mun ma incha allah dinañ teew dañ leen di ñaanal fi ngeen bëgg rek yegg yàlla leen fa suñu borom yeggale ci barke Cheikhul Khadim bu déwénee ngeen fekk ñu ci yeneen lëvan yu gën a kawe ñuy taxawal bés bu mel nii ngir jëmmi Serigne Saliou aw ma seen fay yàlla leen yàlla fay ma ngi ci li nga xam ne mooy togg bi Baye Fall nag loolu lañ ko xamee waa Baye Fall maa ngi lay nuyu maa lay fay Fall mbaa taw fex rek Baye Fall naka yi téy sant suñu Tuubaa ak waa këram rek naka ngay dundee safar gi waaye neex rongu bëgg rek di leen ko ñaanal bak sëñ Fallou bëgg nañ lool waaye Fall waaw kontaan nañu lool xanaa kay di si ñaan bu déwénee lu ñu def ren déwén ñu def lu ko ëpp ree ci ay nag ak gëléem bak sëñ Fallou yal nañu ko saa borom defal ci kattanam ak yërmandeem bak sëñ Fallou yow ma ràññee la Baye Fall moom bu ñëwee ci programme yi mel nii day féete li nga xam ne moom mooy ci cin bi wala ci waañ bi Pastef googu noonu naka la dikkee sëriñ bi dong la lépp sëriñ Touba la rek lépp sëriñ Touba ak maam Sara Fall la moom la ñuy roy dañoo bëgg doon ay Baye Fall te boo doonee Baye Fall nag boo xasee ba joxe buum doone fi nga ma jëm wala fee fi la jëm rek fa nga jëm bak sëñ Touba. ayca jërëjëf Baye Fall. kontaan nañu yéen de yàgg leen yokk wér am jàmm am xaalis bak sëñ Fallou ci kaw ci kanam ah. lépp lekk ci safar gi Adja Mati Kan moo xewle bu xewle moom dara du yomb nit ku baax nit ku bëgg yoon bi yoon sëñ Touba bëgg sëñ Saliou bañ nañ ko Mati Saliou lañ koy woowee ndax baax te wane fi mu bokk nit ku baax ku bëgg lu baax safar bi daaw bañ ko ajee dafa feebar macha allah lépp daal kenn mënu ko wax Mati Kan nit ku baax la alalam dencalu dara suba lépp rek mu ngi ko dencal ngir sëñ Touba bëgg sëñ bi ba mu jeex tàq ñun daal liñ koy ñaanal mooy yàlla na ko yàlla yokk ba mu yëpp ko ci barke sëñ Touba bi mu yaakaar koñ bi nag wax dëgg yàlla ñun lii moom yàgg nañ ci année bu jot nii la ñuy def kenn du des ñëpp ci def yi macha allah lii moom tànk kanam rek amul tànk ginnaaw. yéen a ngi waajal màggal gi. incha allah màggal ba muy moom. xanaa am safar gi moom xam naa ne ñëpp ko moom du murit bi du tijaan bi du layeen bi waaye tamit du ñaseen bi ndax safar gi safaru ñëpp la ndax Serigne Touba moom moo woote loolu kon nag defe naa ne képp ku bëgg yàlla bëgg yonent bi daa topp ndigalu Serigne Bamba waa sëñ bi nuyu naa la. ñu ngi lay ziar bu baax. naka coone. sant yàlla bu baax. ma gis nag yaa ngi def sa jàllabe bu baax ñëw ci safar gi. dëgg la naka nga koy dund. di wax ni xëy na bis bi moo xalaat ni ndax bisu Cheikh Ahmadou Bamba bisu ñëpp la bisu murid bi la bisu tijaan bisu xaadir bisu ñëpp te bis bi tey jafe na nga ràññee ni kii kër gii la bokk ndax depuis suba ba lay ñu ngi fi te buñ bàyyee suñu yitte yëpp yàlla ak Cheikhul Khadim la di wax ne yàlla na ko yàlla fayal ci barke Nabil Moustapha waaw. gis na yow mi da ngay tagg yonent bi tey loo ma ciy may ci sëñ Bamba tuuti rek. di wax ni boo ma ñaanee sëñ Bamba war nañ laa mën a may ndax góor gi moo ne lam yaddu nil bil Moustapha Mouhamadi sirran wa jëhran fil bara ya samadi loolu rek laa si yem di wax ni yàlla yàlla moo tax lépp màggal gi ñu dëgmal yàlla ñëpp yem si jàmm egg si jàmm ñañ fay fekk tamit yàlla nekk si jàmm lépp loo xam te ne si ñu ngi koy muslu muy wàllu coronavirus yàlla nañ suñu borom suturaal di wax ni bés bi daal macha allah def naa dañuy faral di wax naan cin bu naree neex su baxee day xeeñ te Cheikh Ahmadou Bamba du woote muy lewet bis bi sam na sàpp yàlla na yàlla mottali. kin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ Baye Fall yaa ngi fi waaw mais Baye Fall yaa ngi sëgg ci sa téléphone bi di dund safar gi bu baax a baax a baax a baax laal say lunette yu baax naka nga koy dundee Baye Fall civilisé ngi. non même pas sax sinon daal safar de gain moom comme ni gars yi waxee rek franchement dama jàpp ne ndamul islam la ndax sëñ Bamba boo xoolee ay xasdam seet ñu ko xamul ñu mënuñoo comprendre mais bu ñu ay xasdam di nga xam ne kii yàlla rek ko tax a jóg ak yonent bi xam te ko considéré grande mosquée de Touba jàmm yàlla moo ko tax a jóg kon kooku caaxaan tax koo jóg seet nañ ñun duñu ay murit mais dañuy xam réellement li nga xam ne moo am sëñ Bamba daal franchement na gars yi jàppale ñoo xam ne lii ndamul islam la ku xeex ba l'islam ñëwaat si dëkkam moom pour moom loolu ndam la jërëjëf ñu koy xeebal
si taxawaay diine si wàllum l'islam jàmbaar daal si wàllu l'islam franchement moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp rien que pour ñëw assister si safar gi quoi franchement loolu kese la moom la. di leen fàttali ba tey nag maa ngi Kër Mbaye Fall nag fi nga xam ne nag tubarkalla macha allah ay nit ñu baax rek a fi nekk ay nit ñu bëgg Serigne Touba ay nit ñu bëgg Serigne Hadji Malick waaye nit ñëpp ñoo xam ne nag képp koo xam ne kilifa diine nga rek ñoom gëm nañ la wóolu nañ la yaakaar nañ la talal nañ la seen loxo waaye kenn du Serigne Touba Mbacke borom yàllaahu bil Moustapha si ndidi yàllaahu wa bil xalilika Ibrahima yàllaahu kooku mooy bàyyi Serigne Saliou Mbacke. safar gi comme que Sëñ Touba moom dane képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek di feeñale moom léppam suñu lépp la mbégam suñu mbég la te it lépp loo xam ne Sëriñ Touba ab murid da cee war a ne loolu daal lañ xam fas yéene waaj bis bu mag bi rek di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim gën ci alhamdulilah te làq ci ngërëmal sëriñ bi barki xasida yi macha allah barki xasida yi barki xasida yi di wax ne macha allah yoonu murid gi moom lépp luñ ci def rek baax na ci des quoi buñ sañoon tamit dañ koy topp ba mu sës rek incha allah te loolu la ñuy jimit moom la ñu bëgg a def ñu soob yàlla waaw di ñaan ci yàlla rek ñu fekk ko tal ko incha allah ba bés ba ñu def ci nu mu gën a rafetee rek bu soobee yàlla. safar gi nag Mati Saliou di def at mu nekk moo xam lu mu ci jublu lu dul liggéeyal Serigne Touba ay dëkkandooram ñëpp ñëw di ko ci jàppale ngir liggéeyal Serigne Touba ku am jot ak ku amul jot góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp a ngi fi. ñii ñaan yàlla nag yàlla bu mu doon suñ mujj safar yàlla nañ ko safar ay at yu bëree bëri te teewee màggal gi te yàlla def ci xéewal yoon wi yàlla musal ci ñëpp kuy dem yàlla musal la ci ndog nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci barke Serigne Touba barke borom màggal di sant sëñ Fallou sama Serigne boobu bu baax a baax jërëjëf. xanaa santaat yàlla bu baax rek di julli si Yonent bi sangub sang yi di sant Seexul Xaddim mi nga xam ne moo ñu sàkkal bis bu rëy bi di 18 safar jullit yëpp du ma ne taalibe yi jullit yëpp ak doom aadama yëpp di si jariñu nga xam ne bu weer wi teroo rek lu yàlla suñ borom barkeeloon day gën a barkeel ba sëñ Touba nee na woon àllaaxira day amul bis waaye bisam bi ñëwee ña fa nekk danañ yëg ne bisam bi yegsi na kon loolu doy na sant yàlla bu baax tawféex gi ñu yàlla boole nag ñu bokk ci taalibeem yi te di ko dundal ñi ngi koy santaat yàlla bu baax na sant sunu yàlla suñu borom di sant Serigne Touba mi nga xam ne moo liggéey bu rëy bi ba suñu borom fayee ko lii ñu fas yéene ànd ak moom rek ak ki nga xam ne moo fi toogal sëñ Touba muy sëñ Mountakha ñu koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram ak njabootu Serigne Touba yëpp fas yéene ànd ak moom rek sant la Serigne Touba bisam bi te ba mu teroo ba bis bi di jeex ba ànd ak weer wi jeex ci barke sëñ Touba ñuy sant nag soxna Mati bu baax maak sama mbokk mi di sama jawrin ñu koy wax soxna Ngayta Mati day xale bu baax bu doon taalibe bu bëgg sëñ Touba nga xam ne sëñ Touba la ba jeex tàkk man ba ma ko xamee ba léegi ci loolu laa ko xam daayira ba liggéeyam sëñ Touba xaw ma ko ci leneen looloo tax ñun tamit ñu sol suñuy daal doon ay jawrin maanaam doon ay ndayam ñëw ànd ak moom bis bi rek ba bis bi jeex tàkk ñuy ñaan yàlla lu mu ci def ren ak mboolem kum ka àndal yàlla nañ ci def déwén lu ko raw ak at mu ñëw rek ci barke Serigne Touba Mbacke. jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall damay dem na ca café ga xool nag naka la ñuy waajalee li nga xam ne moom mooy café gi ndax defe naa ne café ak sëñ Touba nga ñam ca tuuti rek kooku da ngay texe damay ànd ak sama cameraman M-Media xam naa ne ñooy dugg fu ne nañ dem naa ni café ndax mën a texe kenn du yow sama cameraman fii ma taxaw nag fii mooy bërëbu café gi nga gis nag ci safar gi nag tubarkàlla macha allah ñi yee ko yor nag ñoom ñooy dundal li nga xam ne moom mooy café gi di ko jox nit ñi ñu koy naan te séntuwuñ ci dara bëgguñu si dara lu dur Serigne Touba kese léegi kon lan nga may wax en tant que kañ ngeen démarré safar gi kañ ngeen ko commencé. bisimilah jërëjëf Serigne Touba jaaram maam Cheikh Fall waaw comme nuñ koy faral di ko dundee rek daanaka ñun buñ tàmbalee yàgg na te comme luñ koy waxee rek yoon Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam kon ñun ragaluñu fuñ jëm dañoo bëgg Serigne Touba barki Cheikhul Khadim ñun Serigne Touba rek nañu dund barki Serigne Touba Mbacke moom rek nañu dund te buñ tàmbalee daa yàgg déggoo ma de ñun essai yi maanaam suñu jëmm yi rek ñoo fi nekk ñun dem nañ ba pare dañoo dem ci pays yi ñëw déggoo ma de xam nga rek ndeysaan barki Serigne Touba dañuy daanu sax. waaw Baye Fall yaa ngi fi yaay Fall yaa ngi fi jëmm ji nga gis nag Baye Fall la Baye Fall pire gëm Serigne Touba bëgg Serigne Touba. Baye Fall maa ngi lay nuyu. ndeysaan ñu ngi lay fay ñu ngi siyaare bu baax di siyaare mbokku taalibe yëpp yi fi teew tey di wax ne tey liñ fi teewal du leen lu dul mbégte ak bëgg sëriñ bi ndax li ñuy def séntuwuñ ci fay wutuñu ci lu dul ngërëmul sëriñ bi tamit
ak sëñ Muntaxa soññ gi ñuy soññ di ñuy wax ni nekk leen ci rek ba àjjana rek nag loolu moo tax ñuy demee bu ñuy dem dañuy dem ak doole ak ngëm-ngëm ak fit ndax dañoo xam ne fin jëm liggéeyal sëriñ bi moo ñu fay yóbbu te sëriñ bi dañuy woon li mu am moom liggéey moo ko may na baxtukum maan ala kaddin bada kon ñun mënuñoo am dara lu dul liggéeyal sëriñ Tuubaa moo tax ñu ñëw fii di liggéeyal sëriñ Tuubaa jaarale ko ci wàccaayu màggal gi jërëjëf. léegi bu ma bëggoon nga yuuxal ma ci tuuti ci Seexul Xadiim bi la may wax. dama naan sëriñ Tuubaa lépp lu mu def moom da koo defoon ngir àdduna bi jariñu waaye du pour murid yi kese ndax dañuy woon ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana xam nga loolu du pour murid yi bu ko defee woon ni ij'al ruju'i ila muridina saadatana waaye waxul loolu dana ila xawmi saadatana te xawmi mooy ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah moo tax ñun ñëpp dañoo war a takku booloo jullit yëpp ba pare xaasatan murid yi ña ñëpp takku booloo te xam ni Ahmadou moo woote jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf. alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax di amaan mbégte di kontaan di wax ne nag M-Media nag lii dong la mënal nee naa nag safar gi tey macha allah benn day yaatu na teraanga yi yaatu na lekk yi baax na def naa fi ay lekk yu baax gis naa fi ay ceeb yu baax gis naa fi nag ay teraanga yu baax lépp rek ngir jëmme ku tedd ki muy Ahmadou Bamba nee naa nag ki nga xam ne moom moo xewle li nga xam ne moom mooy safar gi di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla wutu yàlla na ko yàlla jàppale ci barki Seydina Mohamed waaye ci barki ki nga xam ne mooy yaakaaram di Serigne Saliou nag M-Media production nee naa la lii dong la mënal képp koo xam ne rek bëgg nga ku la couverture numéro baa ngi noonu ci suuf boo jëlee incha allah rabbi foo ñu mënti woo dinañ la ko defal ci lu yomb ndax M-Media nag lii dong la leen mën la safar gi tey moom macha allah di ñaanal nag chauffeur yi di leen ñaan tamit nag di leen ñaaxaat di leen wax ne nag ñu daw ndànk dal ndànk te xam ne nag màggal gi nag ni ko ñëpp teewee ne ñëpp baajal nag bàyyi ci xel nag ñu yegg jàmm Touba daal di nag màggal gi daal di ñaan yi nag yàlla defal ñu jàmm defal leen tawfiix ñaanal leen ngeen yegg ak jàmm ak salaam nag di leen wax ne nag màggalu ren gi incha allahu rabbi M-Media dina ci def liggéey bu yaatu pour yow mi nga xam ne nag mënoo yegg Touba ci kàttanu yàlla ak maa xam dugal sa YouTube daal di xool li nga xam ne mooy M-Media dala duloo ca rate aca jërë ngeen jëf macha allahu rabbi ba beneen yoon ak ci yeneen di safar wala ci beneen màggal ci kàttanu yàlla ak maa xam jërë ngeen jëf